ci kanam tuuti ñu yeggee ko téléspectateurs yu télévision Futur Média. télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak ñun fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futur Média la ca gën a fës woppi coronavirus yi ak tolluwaay gi ci réewum Sénégal bilan ba ma ngay gën di yokk tey ji am nañu lu toll ci téeméeri doomu aadama ak ñaar fukk ak juróom-ñaar yu amee woppi coronavirus ji jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér gu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr ci gam-gamle bu mu def xamle na ne daal loolee ci weeru août ci la ñu ko gëjee am mu di ñeenti téeméeri doomu aadama ak fukk ak juróom-benn yu feebar yoo xam ne ci benn semaine lañ ko nemmeeku tey jiit dégg nañu ñaar ñu ñàkk seen bakkan ci coronavirus gi ñi nga xam ne ñoo di acteurs culturels yi yëkkati seen kàddu di yëglu li ñuy bañ mooy ñu tëj saali ndax bu ñu ko defee dana doy waar ci ñoom li ñu bëgg mooy donte dañ leen di sant sax ñuy wàññi limu nit ñi dem ci salle spectacle yi boole ceekit forcé nit ñi ñuy masque wu wàccoo ko mesure barrière yi lu mu ci mën di doon mooy gën ñu bëgg a tëj salle spectacle yi ndax seen teraanga ci la wékkee ñeneen ñu yëglu ci tëj gi nga ci dogal yi nga xam ne kon kilifa yi jël nañ ko ngir moytu lawal coronavirus gi moo di maître Augustin Senghor président fédération Sénégal bu football di xamle ne lu ni mel bu ñu ko jëfee dana metti lool ci wàllu tàggat yaram xool meneen pexe mu ñu ko jëfee moom mooy gën leneen ci wàllu xibaar bokk na ci wàllu njàng meek njàngale mi ay jooyandi yoo xamante ne ji indi nañ ko ci calendrier scolaire bi ñeel feet yi liñ ci mën a jàpp moo di feetu décembre du am ci weeru décembre ren ji yóbbu nañu ko ba fanweeri fan ci weeru janvier jàpp juróom-ñetti fan ci weeru février beneen feet bu ñu tuxal moo di feetu 4 avril ak feetu Pâques yóbbu nañu ko kon ba ci fanweeri fan ci weeru janvier fanweeri fan ci weeru avril jàpp juróom-benn fan ci weeru mai. lu doy waar la ñu xëy gis fële nga xamante ne ji moo di ci suufu échangeur bu Sacré-Cœur benn waaye la ñu fekk foofee mu daal di faatu waa jooje moo di kan xamaguñu ko li ko faatit xamaguñu ko li ñu xam daal moo di police ubbi na ci ab enquête. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak télévision Futur Média woppi coronavirus gi ak tolluwaay gi tey ji am nañu lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari cas ci semaine bi nga xam ne moom la ñu génn ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr xamle na ne li ñu fay xayma ci cas coronavirus ci Sénégal toll na ci ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benn mu di lool ci weeru août ci la ñu gëj a gisee lu ni mel benn semaine ñu am ci lu nu toll moom Abdoulaye Diouf Sarr tey ji bi muy siiwal bilan coronavirus bi ca la xam ne yeneen ñaan ñu ñàkk seen bakkan ci feebar bi dellu si ci mesures yi nga xamante ne ji teg nañu ko ngir ñu moytu lu lawal wopp ji waaye it sàkku ci askan wi ñu gën a taxaw ci fàggu geeg fagaru gi Abdoulaye Diouf Sarr. si bésu tey bi àjjuma fukki fan ak benn si weeru décembre li ñu jot si résultat mooy que ne si junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar test yi ñu def téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar am nañ ci jàngoro ji loolu nag mooy dikk ne téeméer boo jël juróom-ñeent yi am nañ ko muy situation bu bees boo xamante ne gëj nañ ko am lool ci lim boobu juróom benn fukk ak ñeent yi ay cas contact la yu siiw suñu service benn cas ne aussi cas importé bu jóge bitim réew juróom benn fukk ak ñett yi ay cas communautaire lañ mbir mi ngi changé ci changement boo xamante ne cas yi dañoo yokk cas grave yi yokk décès yi yokk loolu nag bu amee dañoo war a taxawaat ñun ñëpp xam ne taxawaay bu bees moo war taxawaay bu bees boobu nag ci lay woo Sénégalais yépp di ci woo acteurs communautaires yépp di ci woo képp koo xamante ne war nga taxaw pour aar sa bopp aar sa njaboot aar réew mi.
mi ngi noonu Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé ak action sociale. Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi kilifa ya fa nekk xamle nañu ci communiqué bu ñu amal ne daal jël nañu lépp lu duy matuwaay ngir kon lu aju ci urgence wax nañu it ci génnuk àdduna député bii di Marie-Louise Diouf. communiqué bi di xamle loolee nga xamante ne ji kon dal na ci kaw pencum ndaw réew mi dalit ci ak njabootam moom député bi ñi ngi koy tiisloo bu baax a baax waaye lépp lu duy matuwaay ngir corona bi bañ a rawee foofee ñu bañ fa déggate yeneen kaayit jël nañ ko te it ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax foofee ca assemblée nationale. leneen ci wàllu xibaar bokk na ci communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de l'intérieur jëm ci di sàkku ci ñu respecté mesures yi nga xam ne teg nañ ko ngir moytu coronavirus bi. Alioune Tine njiital Africa Jom Center yëkkati kàddoom di sàkku ci ñu bañ a topp rek nee na askan wi wàccoon teg mesures yi ba fàtte ne doomu aadama yi dañoo am àq ak yelleef mu teg ci moom Alioune Tine ne lii mën a tax Sénégal mën a mucc daal moo di communication bu mat sëkk ci wopp ji ak nuñ ko war a moytoo. Alioune Tine ñu déglu ko ak Alassane Ba. ministre bi bu fekkee ne li nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye jëloon na ko ci beneen contexte mu jël rek reproduire ko de façon automatique de mon point de vue bokkul. jamono yooyu am na loo xam ne dañ ci war a jàng am lu ñu ciy jël buñ ci jëlee ba pare booleeg li ñu xam ci virus bi buñ ko boolee dinañu mën a xeex virus bi te li nga xam ne moo ñu daloon kenn génnul kenn dikkul kenn liggéeyul ñu mujj di leen di jox ñu loolu mënatul am te it tey mënoo ne da ngay def ay da ngay interdire rassemblement bàyyi école yi di dox bàyyi université di dox parce que mënoo ko tëj donc waxtaan ak nit ñi ubbi seen xel ñu xam ne mbas mii mun na rey économie bi mun na la rey mun na la sonal donc nga fagaru ku ne fagaru muy secteur transport muy secteur marché yi muy secteur mosquée yi muy église yi muy football sport parce que en Europe ñu ngi football am donc te ñoom ñoo gën a mettile ñu nekkuñu situation Europe donc loolu moo tax ñu ne dëgg-dëgg il faut que ñu seet ban stratégie de communication globale holistique moom la ñuy jël ba nga xam ne dëgg-dëgg danañu mën a freiner lii di propagation wu mbas mi. dogal bi ñu jël jëm ci tëj salle spectacle yi ñi yëngu ci wàllu aada ak cosaan ci réew mi nee nañu dub xalaat jaluta jëme kaw ndax lu mu ci mën di doon du jur jàmm ci ñoom ci seen gis-gis donte sax dañ leen di wax ñuy wàññi limub ñuy dugg ci salle yi ba waaye it santaane ñu wàccoo ak mesure barrières yi laata kon ñu dugg ci salle spectacle yi lu mu ci mën di doon mooy gën di tëj salle yi njiital Arcos national dem sax ba ne warees naa mën a amal waxtaan wu yaatu diggante ñi séq yëf yi ngir seet nu ñuy amee pexe ci tawat ji nga xamante ne ji kon moo dal ci kaw réew mi Maimouna Ndiaye. bi mu yëgee ni béréb yi nga xam ni dañ fay amal ay xumbute dañ koy tëj moom njiital Arcos national ñi ngi doon ndar képp fan yu mujj yi nga xam ni doon nañ ko def ay répétition artistes yi ak comédiens yi lii nag nekk metteel ci moom. day métti lool artistes yi nga xam ne dañu produire ay album def ci xaalis bu bari def ay clip ñu koy gis ma doo ci télévision yi dégg nga pour attirer clientèle bi la. artistes comédiens yi nga xamante ni ñu ngi doon répéter bu bare pour def ay sketch de sensibilisation surtout sur Covid-19 bi. acteurs culturels yi amoon nañu yaakaar ndax kat doon nañu séenu ay programme Noël. artistes yu bari dal di nañu signer ay contrat dégg nga ma signé nañu ay contrat ak yenn organisateurs yi signé nañu comédiens yi itam signé nañu ay contrat ak organisateurs yi pour mën a préparer weeru décembre bi ak janvier bi ndaxte ñëpp xam nañ ni mooy weer yi nga xamante ni si la ñuy gën a gis seen bopp si la ñuy gën a am xaalis te xaalis boobu jëmuñu ko fenn fudul seen i njaboot. muy ay événement culturel wala sax yeneen contrat yoo xam ni doxoon na seen digg ak ñiñ ko séqal loolu lépp dañ koy teg ci suuf. ñu ne nag jot na ñu xool pexe. ñu ñaan nit ñi ñu takk seen masque respecter les mesures barrières mais teew itam mën nañu ñaan ñi nga xam ne ñoo autorité ci kaw ñu woyofal mbir mi de telle sorte que salle yi nga xamante ni du jël nit yu bari ay peut-être ay juróom fukki nit bu baree ba bari 100 personnes la jël xëy na ñu jël ci ay mesures fexe gars yi respecter distance yi su fekkente ni mënuñu organiser arbre de Noël. mais mën nañu xool naka la ñuy joxe xale yi seeni cadeau parce que xale yi kat dañu am yaakaar ci mbir mi de xale yi surtout les enfants ils attendent leur cadeau naka la ñuy def.
ci contexte bi ñuy wax mbirum coronavirus xeex mi ñu gën koo yaatal ñoom acteurs culturels yi ñi ngi xaar nag ñu geestu leen ndax kat bëgguñu li ñu dundoon ñu dundaat ko. dogal yi ñu jël ba tey ngir moytu lu lawal coronavirus bi ci Sénégal rawatina ci jamono ji ñuy waxi deuxième vague bokk na ci tere ay daje ci terrain football yi terrain sport yi loolee nag tax na kon njiital fédération Sénégal bu football yëkkati kàddoom di xamle ne daal lu ne moom warees na koo xalaat ba mu des dakkal yëngu-yëngu yu football yi moom maître Augustin Senghor yooyu la kàddu mi ngi ko yëkkati ci xew-xew bi nga xamante ne moom la ñu tuddee plateforme sportive bu association nationale presse sportive bu Sénégal Salif Sow. match bile président fédération sénégalaise bu football neenu du ko joué maanaam du toog tàggat yaram ci réew mi ñu ko fiy néewal doole ne dañ koy ajandi ndaxte nee na loolu mooy rey sport ci Sénégal te it jaaxal na ko loolu réew mi mel na Sénégal ñoo war a toog lu tolloog at wala lu ko ëpp te tàggatu yaram du fi am. Augustin Senghor nee na kilifa yi nañ xoolaat bu baax seen dogal bi nga xamante ni moom la ñu jël ministre de l'intérieur dafa aaye bépp daje ci wàllum tàggat yaram ndaxte nee na coronavirus dafa am doole guddi yi nii Sénégal te bu fekkente ni defuñu loola mun na fee gën a mën a am doole moonte ci jamono jooja élèves yi ñu ngi dem école étudiants yi di dem université way gëm yi di dem juma wala église xew yi di ngénte yi cant yi wala céet yi di gën a yaataa yumbe ci réew mi la seetluloo doomu aadama yi moom maître Augustin Senghor nee na defal sport lu mën a nekk la ci guddi yi nga xamante ni moom la ñu toll ni ko yeneen réew ci àdduna bi yépp di defee ci diggante jëwriñ gu ñu dénk kaaraanga biir réew mi ak Augustin Senghor mu ñu dénk football ci biir réew mi la ñoom ñaar dina am koo xamante ni dina nangoo jouer match bi lu ko mooy dina jël carton rouge. deuxième vague bu amee ci réew mi ci coronavirus bi du jur jàmm ci koom-koomu réew mi gis-gisu docteur Mor Gassama la dip économiste ñu déglu ko ak Cheikh Diop. jafe-jafe yi ñuy dund ci dëkk bi li ko waral d'abord mooy conséquences yi première vague bi donc ça veut dire que deuxième vague bi ñëw nii bu dente na mesures yi autorité jëloon ci première vague bi buñ ko reconduire dina métti trop dañuy ay jafe-jafe yu bëri ci koomu réew mi moo tax ñu jàpp ne lépp loo xamante ni bi daal war nañ ko def pour respecter les mesures barrières ñu def ko ngir mën a bàyyi nit ñi continuer di liggéey correctement loolu daal mooy li gën ci réew mi ndax bu dul loolu moom ça on va droit vers la catastrophe. fête bi aussi ni ko nit ñi mën a organiser rek mooy la sobriété maa nga def ko dans l'intimité familiale sobriété totale nga xam ne vraiment ku nekk di nga protéger sa bopp protéger aussi ñi la jege voilà mais parents yi doon jënd cadeau pour seen doom fête ou pas ñoom dañ koy jënd voilà donc moi je pense que côté boobu moom amu ci problème. collectif gi taxaw ngir di bañ ñàkk bi ñu ne mënees na koo fàggoo coronavirus mu di collectif non au vaccin de la mort tey jii kon la ñu gën a taxaw ci xeex bi ñuy xeex ci seen gis-gis Dame Mbodj ak i ñooñam jàpp nañ ne daal loolee li ko tax a jóg bokk na ci wutali koppar ñi nga xam ne ñoo fi bëgg a indi boobu les vaccins Dame Mbodj ñu déglu ko ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Chérif Dia moo ne woon ganu Info Matin. dajaloo ñun ñi nga xam ne ay nit la ñu dëkk fii ci Sénégal xool li nga xam ne moo am ci mbas mi bi mu fi duggee léegi ci fukki weer yi ñu xool ne daal am na ab parax gu am ci vaccin yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a jëlee ca bitim réew indi ko Sénégal nee na Sénégalais yi ñàkku ñun nag li ñu jàpp mooy bu ñu dégloo ñaari camps yi parce que dafa am ñu ne ñàkk yi baax na am ñu ni baaxul te ñoom ñaari camps yëpp ay médecin lañ kon déggoowuñu comme déggoowuñu te ñun suñu wér-gi-yaram la te wér-gi-yaram du caaxaan kon ñun leen jàpp mooy waruñoo jël benn risque ñun Sénégalais yi dem di ñàkku xeex bi dëgg la dañ ko war a xeex mais ñun li ñu jàpp mooy Sénégal naam képp ku fi ñàkk bakkan ak feebar boo ko mën a ñàkkee rek war nañoo mën a jël suñuy matuwaay pour xam ne lii waroon nañ cee xeex li ñu man bu dee xeexuñ bu dee loo xam ni du loo xam ne dafa ñëw ci dogalu suñu borom parce que nag nit ki sabablu rek nga mën mais ñun leen sabablu ba fii yàlla jàppale nañu ba feebar bi reyu fi lu bari kon nag ñun leen jàpp li ñu doon faje feebar bi nga xam ne professeur Seydi moo ko doon def ak ay équipe am sukkandiku ci protocole Didier Raoult bi nga xam ne moom mooy azithromycine bi ak chloroquine bi nga xam moom la doon faje ñun jàpp nañ ni loolu buñ ci continuer ba noppi nag ñu respecté li waa santé wax maanaam di takk suñuy masque di sorente ba noppi di raxas suñuy loxo fu nu toll lii man jàpp naa ne buñ ko defee continuer ko comme nee nañ virus bi dooleem mi ngi wàññeeku loolu spécialiste yi ñu ngi koy wax kon jàpp naa ne yàlla mën nañoo aar. feetuk Noël gi fii ki fan la laaj bi di ndax askan wi daañu ko tal ci jamonoy coronavirus gi ñu bari nee nañu donte sax nañ ko daan defee moom du mën a nekk waaye terewul danañu baaxantal moo waral ñi ngi jëndi cadeau ngir di bégal seeni ñooñ ñenn ñi nekk ci wuti jumtuwaay ngir décorer seen biir kër loole lépp rek ngir mën a màggal feetuk Noël Cheikh Diop reportage.
ay garab ak i rideau lumineux ay guirlande ak yeneen i cadeau yoo xamante ni boo ko séenee sa xel day dem ci feetuk Noël lu ni mel itam ñu war ko amal ci ay fan yu néew mu mel ni ren dafa yem mook mbas mi nekk ci àdduna wërngal këpp ñu daal di tere fii ci réew bu Sénégal yenn ci ay ndaje ci ay barab waaye teewul ay clients ñu ngi ñëw di jënd ngir rek amal ay décoration intérieure. ñu ngi ñëw di jënd si parce que décoration Noël sax début d'année lay commencé donc période bi ak kii bi Covid bi nu muy commencé nii di yokku ak yooyu fekk na ñu bëri décorer nañu ba pare donc ñi ci des pour décorer je me dis que c'est dans les maisons. ci kër yi ñoo des donc arbre yeeg affaire yooyu c'est pour mettre dans les maisons si ay hall ak affaire yooyu te loolu aussi pour rappeler nit yi rek malgré situation bi ñu nekk néanmoins que fête bi mu ngi fi Noël la ngi fi quoi te Noël je pense que c'est la plus belle fête. ci bile magasin boo fi taxawee di seen bépp xeeti cadeau ngir fête bi waaye mu mel ni lépp lu soxal wàllu njaay bi jàngoroy coronavirus am na lu mu ci def. mais alhamdulilah ñu ngi jaay peu à peu. mais le chiffre d'affaires moom dafa wàññeeku bu baax a baax. soxna Sile ñëw fii ngir jënd loo xamante ni dina ko mën a yànjale barabu liggéeyukaayam moom mi li di xamle donte mbas maa ngi fi teewul daañu bégal xol yi. pour égayer tuuti fàtte tuuti Covid bi xam ne vraiment ça daf ñuy terroriser sax mais bon daf ñuy permettre ñu xaw a fàtte tuuti feebar bi tegee ko de côté et préparer année 2021. atum 2020 yéem mook jàngoroy coronavirus ci àdduna wërngal këpp waaye terewul ku ci nekk ngi xool ana noonu rek ngay mën a fexe daal di jeexal année bi ci jàmm rawatina mbégte. wàllu njàng mi ak njàngale mi coronavirus yeeg li mu ci jur ba tax mu am ak salfaañoo ci calendrier bi année scolaire 2020-2021 jiitu réew mi Macky Sall indi calendrier scolaire bu bees ci décret boo xamante ne ji ñetti fan ci weeru décembre ci la ñu ko defoon waaye ñi ngi ko siiwal nag ci àjjumay tey ji lañ ci mën a jàpp daal moo di feetuk décembre gi élèves yi daan jël dañu ko dàq nañu ko ña nga fas yéene feetu fanweeri fan ci weeru janvier jàpp juróom-ñetti fan ci weeru février ca la feet ya yeneen feet yu ñu tuxal mooy feetu 4 avril gak feetu Pâques tuxal nañu ko élèves yi war nañu ko jël fanweeri fan ci weeru avril ba juróom-benni fan ci weeru mai loolee kon mooy li ñu mën a jàpp ci jooyandi gi nga xam ne am na ci calendrier scolaire leneen ci wàllu xibaar bokk na ci lu doy waar loo xam ne gis nañu ko tey jii fële ca échangeur ba nekk ca Sacré-Cœur benn waay la ñu fa fekk mu faatu lan moo ko faatu xamaguñu ko li ñu xam daal mooy ba ñu koy fekk mu faatu gis nañ ne deret a ko wër ab néewum ca la ko pompier jël see yóbbu ko police it ubbi na ci ab enquête. njiital conseil économique social ak environnemental la woon di Aminata Touré joxub citation directe ki nga xamante ne ji moo di Toussaint Manga li tax moo daal nee na Toussaint Manga dafa yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ji da koo jëmee ci moom te kaddu yoo du kaddu yu dëggu ci communiqué bu ñu def ci la ñoo xamle ne moom Toussaint Manga dafa xamle ne Aminata Touré dafa jënd genn kër ci $1 milliard wax joojee la ñu ne amul ba tax ñu bëgg kii di Toussaint Manga mi ko wax wéral ko moo waral ñu yónnee ko citation lu aju ci cellule de communication ba Aminata Touré nee nañu kër yi nga xamante ne Aminata Touré am na ko ak lu mu toogaalee ca teranga moo xam mu nekk fii ci Sénégal wala mu nekk ci États-Unis lu ci nekk ma nga mu bind ci déclaration patrimoine bi mu defoon 2012 yeesalaat ko it atum 2019. état bu Sénégal mooy responsable ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji dox na ci diggante parents d'élèves yi ak ñi nga xamante ne ji ñooy école privée yi ci loole mooy gis-gisu association consommateurs yi ci Sénégal ñu gis ne jamono ji lu aju ci wàllu dox diggante ba réeru gi ci am daal di dakk état bi mooy ki ko war a def dañuy déglu kenn ci ñoom di Fatima Touré ñu déglu ko ak Younous Diatta. lu di njàkk état du Sénégal mooy njàkk ndaxte moo seetaan ba coow li daal di gën a rëy ci diggante ñi nga xam ne ñoo di parents d'élèves yi nga xam ni dañoo bañoon ne duñu fay li nga xam ni moo di ñetti weer yi nga xam ni sax école privée yi daal di nañ leen koy sas loole nag la way juru ndongo yi daal di xamale ñoom nag lu ñu bëgg tey ci jamono ji témbe mooy seeni doom daal di dellu ci école ya. parce que dañu trouver dañu xool que gis que gouvernement bi. particulièrement ministre de l'éducation nationale dafa daw ay responsabilités nañu sañ wax ko parce que loolu moo am bu fekkee mënul diriger ministère de l'éducation nationale dafa wax a dégager mu dem yoonam.
xeex bi nag duñ ci wéet benn yoon ndaxte association consumériste yi COSYDEP ak ñi nga xam ne rek dañoo tënku ci société civile ñoom ñëpp daat leen di jàppal tànk jàpp ni rek état bi dafa seetaan bu baax. dañu bëgg état bi jël décision ci saase wax école privée yi ñu inscrire xale yi ba xale yi dugg jàng ñu continuer nag di discuter war na fay ndax warta fay mais mënuñu bàyyi xale yi ñu toog kër ga déjà tardé nañu 1 mois te ñoom defuñu dara victime lañu ba pare ñu bëgg a continuer di wax dañuy ñaan état bi mu jël léegi benn décision wax leen ni leen nañu inscrire xale yi. wayjuru ndongo yi sax ñoom dañoo jàpp ni ngir coow li bañ fee mën a amati faw rek ñu daal di defaraat li nga xam ni moo di école publique yi cadre bi baax bu ko defee ñoom dootuñu soxlaati ñuy yóbbu seeni doom fi nga xam ni rek moo di école privée. école publique yi ñii di jàngale ci privé yi ñoo nekk ci publique yi te école publique yi problème de gouvernance la ñu am problème de cadre la ñu am école publique yi fu ñu nekkoon démb ak bëkk démb dinañ fa nekkaat. ñu jël ñoo xam ne les matières principales ñuy neexal profit ne leen jàngal leen suñu doom yi pour ñu am benn performance te gis nañ ci résultat yi examen yi passé école yëpp yooyu yëpp public yooyu yëpp seen résultat BFM ak bac yëpp dafa yokku et je pense que loolu solution la. ñoom ñi nga xam ne nag dañoo tënku ci ab collectif nam rek daal di déposer ab plainte ngir lank bi ñu leen lankal marche bi nga xam ni nam moon nañ koo amal ñoom nag seen procès ñu nar ko délibéré 2 fukki fan ak benn ci weeru décembre bi ñu nekk ñu xam rek fan la wànnant di mujj gëtëm. Fatima Touré Younous Diatta kuréel gi ëmb ñi nga xamante ne ji ñooy dund ak laago yu cër xamle nañu ne lu ëpp juróom-benn million ngi doomi aadama yu amee laago yu cër am nañu ci déndub Afrique de l'Ouest ñu teg ci it ne daal taxawu ba ca war rawatina ci wàllu paj mi gis nañu ne dañ caa néew doole loolee moo sabab lël bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci diwaanu Saly am nay kàddu ñu fa yëkkati gis ne buñ ca jàppee danañu gën a ñoŋal seenu nekkin ñoom way laago yi dañuy déglu Aram Top Sen mooy directrice générale bu action sociale. voilà bés bi tey dafa am solo parce que dañoo recevoir pratiquement pays ouest africain yëpp yu nga xam ne président yi ñoom ñoo ñëw tamit seen représentant ministère santé yi ñooñu tamit ñëw ñu fekk fi fédération nationale des associations de personnes handicapées bu Sénégal ñu war a travailler ci waxtaan bu nga xam ne dañ ko jëmale ci lu nga xam ne dafay faciliter ñi nga xam ne dañu nekk ay personnes handicapées ñu dem ci service sanitaire yi et waxtaan boobu dafa am solo parce que actuellement gis ngeen que ne Covid baa ngi fi contexte la mais également tamit gis ngeen que ne des fois ñooñu tamit ci Sénégal am na lu ñu leen jagle mais des fois du fépp la lépp di mate donc dañuy rencontrer ay problèmes yu nga xam ne ñoom yaakaar nañ ne ci seen lël bi buñ fi toogee waxtaanee ko dinañu mën a jëmmal ay recommandations ak ay mesures yoo xam ne pays yi nga xam ne ñëwoon nañ yëpp ñu jóge ci sous-région bi yëpp ñëw nañ fii ñu mën ko jëmmal ci seen ay dëkk. mais lu ci ëpp tamit moom dafa am détermination ak volonté pour accompagner ñi nga xam ne ay waay laago lañ te nekk ci ñun. ñu ànd ak ñoom di liggéeyandoo di xëyandoo di wàccandoo donc ñooñu bu fekkee ne am na kenn ci ñun nga xam ne am na ak xam ak yellefam bu nga xam ne dafa xaw a sooxe rek dafay mel ni société bi d'une manière générale moom mooy sooxe. mbokk yi foofee kon la ñu yem ak yéen ci xibaar yi ci télévision Futur Média sant leen gërëm leen amoon mbégte ànd ci ak yéen bu baax a baax xibaar yi na dellu siwaat 20h ci tubaab ak Cheikh Tidiane Diaw ñu bàyyi leen ak soxna Aram Touré mu wéy ak yéen ci soir d'info soxna si ñu jébbal. du Mohamed Ndiaye ci xibaar yi am